yu kawe kawe ndax kenn lépp def na ngir jëm yàlla ak bis ak sa noonu rek lañ ciy def di sant it soxal daayira taxaw sa waa kër bopp sa njaboot di sant yàlla bu baax a baax te ñu yeesalaat sunu Pastef ci yow ak ci turu ñu seqal yi kàddu yi cant daal li nga xam ne moom la ñuy sant bi nga nu booleel seen taxawaay suñu mbooloo mi fi teew yëpp it ñu ñaanal ñu sëriñ bi